ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا جل وعلا ليغا خامne moo bind góor bind jigéen dogal ñu war a ànd ci ànd bu tey bu rafet ba dee teqale leen sunu borom yàlla boobu jalla wa ala moo ñu wax ni julit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ku nekk ci ñoom da ngay féetewoo sa moroom bëggal ko jàmm bëggal ko yërmaande dañuy bokk di diglu lu baax di teru lu bon kuy diglu lu baax doo bàyyi lu baax kuy teru lu bon doo def lu bon loolu tax ba sunu borom jalla wa ala bokk na lum farataal ci ñun ca ku ne war koo xam mooy yow góor bi ngay takk soxna dafa am ay àq yu lislaam ne yoroon nga ko soxna si ngay nar a indi ci kër gi waaye yow jigéen ba ngay dugg ci sëy dafa am ay àq yoo xam ne lislaam dane yow war nga ko yoral sa jëkkër ji gannaaw loolu am na ay droit yoo am waaye bala ngaa toppatoo sa droit fexeel ba matal la nga xam ne mooy say àq waajoo xam ne liggéeyagoo bëgg a poñe ka nga war a liggéeyal na ko fay ma loolee caaxaan mënu koo paase da ngay liggéey ba pare bu la fayul nga do koo poñe lii mbokk mooy la nga xam ne ku nekk ci ñun war na koo bàyyi xel sunu borom yàlla jalla wa ala nee na jigéen ñi day am nañ ci yéen la nga xam ne mooy àq yu ngeen leen waral yéen góor ñi ngeen yoral leen ko doonte ne aaya boobu loolu la ñuy jàngal sunu borom yi dolli ci ne góor ñi nag ñooy kilifa jigéen ñi lii lu leer la yow góor yoral nga sa soxna ay àq yow jigéen yoral nga sa jëkkër ay àq doonte ne góor yaay kilifa lu tax mbokk lépp loo xam ne amul kilifteef mënta dox abadan suñu nee jàkka jaa ngi nii kii mooy imaam ndax daa firi na moo gën waa jàkka ji abadan société bu mu mën a doon day am directeur sinon du dox réew mi da ngay gis ne bu dee ne dañ ne kenn jiitewul sinon du dox loolu kon moo tax ba sëy bi nga xam ne mooy kër gi di micro société mooy société bi gën a néew te adduna kat mbokk du dara lu dul ay kër yu daje forme quartier yu daje forme ville yu daje forme pays ba adduna di dox kon boo jóge woon ci adduna yaa ngi wàcc ba ci kër gi loolu it moo tax ba kër gi il faut mu am njiit comme nag góor en général yaay mag ci ay at en général yaay dépensé alal en général yaa ëpp expérience te la ngay dema ko dëkk kon sunu borom fal la ne la yaa jiite société bi waaye firiwul ne yaa gën ndaw si abadan loolu kon mbir la moo xam ne dañ koo war a gëm sunu yonent alayhi salaam ba mu dajeeg jullit ñi ci ajam gu mujj ga jàkkaarloo naag arab yi nga xam ne ñoo gënoon a soofantal jigéen mu ne leen ay yéen nit ñi xam leen ne seen soxna yi dañoo am ci yéen ay àq yéen tamit da ngeen a am ci seen soxna yi la nga xam ne moom mooy àq yooyu nag mbokk ñetti àq la benn àq bi te mooy bi ci gën a am solo mooy àq bi nga xam ne ni ko góor gi yorele ndaw si noonu la ko ndaw si yorele góor gi walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja ana ban àq mooy la nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk wareef na ci ku góor ak ku jigéen mooy nga bëgg sa soxna daal di am yërmaande ci sa soxna noonu it la soxna sa war a bëgg jëkkëram waaye am yërmaande ci jëkkëram moom la sunu borom jàlla wa ala di wax ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma mooy seen diggante laa def yërmaande ak cofeel bépp sëy boo xam ne mbëggeel amu fa bépp sëy boo xam ne yërmaande amu fa sëy boobu échec na au départ kenn mënatu ci dara gannaaw loolu mbokk julit képp ci ñoom ñaar war naa wóolu moroomam bañ koo wor ci lu néew ak lu ban ak lu bari moo di ne la nga xamee ne moom la ñu séq ci seen secret biir nekk ku nekk ci ñoom war na koo jéem a wattu kemtaleel kattanam bu dee ku góor kee nga góorgóorlu wattu sa soxna bañ koo wor yow ku jigéen kee wattul sa jëkkër bañ koo wor bu ko wor sa bakkan bu ko wor ci la nga xam ne muy alalam am na benn waay bu may waxal ci semaine bii rek bu may wax benn sëy boo xam ne tas na te ñun am na sax jéegu yuñ ca defoon ma laaj ko lu tax mu ne ma waa ji kat dane ab bitig la yor te ndaw si du dañ di sàcc alalam tere na ko tere mënu ko tere da ko mujj fase kon mbokk loolu du kóolute
waaye it yow jëkkër bul sàcc sa alalu jabar de kenn ci ñoom bu mu war a def loolu ku nekk na wóolu moroomam ci ne kii kat ni ma ko wóoluwuma ko sax sama bopp ñu góorgóorlu itamit sunu borom jalla wa ala def ne jigéen ñi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna mbokk jigéen dafa war a suturaal jëkkëram waaye jëkkër dafa war a suturaal jabaram aka bon ci góor problème da nga am ak sa jabar rek nga dem ca mbedd ma weer ko ne géej weer ko ci xarit yi weer ko ci famille bi te balaa ñetti fana ngeen ànd ku ne di kàpp sa morom ji ree mbokk loolu ñàkk fayda mënu koo passé waaye yow jigéen manque premier problème da nga am ak sa jëkkër nga dem ca mbokk ya ku la nga dis ko nii la mel naa la mel ba dootul jar dërëm ci ñoom dem ca xarit ya nii la mel naa la mel ba dootul jar dërëm ci moom bu doon danga say jaara tas sax la nga def baaxul waaye bokk na la gën a doyati waar da ngay ànd continuer ci sëy boobu ñëpp xam ne sa jëkkër nii la mel ñee it ñëpp xam sa jabar nii la mel loolu ku nekk ci ñun war naa góorgóorlu jëm koo moytu kémtalal kattanam mbokk ab sëy sunu borom dani wala tansawil fadla baynakum bu leen fàtte ay ngëneel ci yéen mooy góor lépp loo xam ne jàpp na ne kat lii mën naa bànneexal soxnaam ngalla waay na góorgóorlu jéem koo defal soxna soosu waaye yow jigéen loo jàpp ne lii mën naa bànneexal sa jëkkër góorgóorlu defal loolu la nga xam ne moom mooy sa jëkkër bul nekk samba àllaar waaye kumba bul nekk kumba àllaar aka bari ñoo xam ni ku nekk ci ñëw mën nañ ko defal teraanga bu nekk amma seen soxna pour ñu am ci moom dërëm problème la pour ñu am toogoog ñoom waxtaan rek problème la amma buñ génnee ci jigéeni jàmbur yi nag moom kenn gënu leen a tabe kenn gënu leen a gën a neex deret mbokk loolu mooy juutal nga la nga xam ne mooy mbir yi nga waroon a def waaye yow ndaw si it góorgóorlu sa jëkkër alal ja ngay pasaree na nga ci xool lu sa bànneexu jëkkër nga def ko loolu mooy fa gën fa ngay def ay it bànneex ba ngay won doomu aadama yi ci biti def ko sa jëkkër moo gën ca la nga xam ne moom nga koy def mu am ci loo xam ne capital la ci sëy mooy bépp góor boo xam ne nii am nga soxna ngal la waay góorgóorlul bañ koo won gannaaw del ànd ak moom ca la nga xamee ne nii munu koo amee lu dul ci yow bàyyi mën na koo may alal keneen mën na koo may mbubbu am na nag la ngeen di séq ca néeg ba ci yow rek la ko mën a amee bu ko won gannaaw loolu musiba la xaraam na nga def ko lu ëpp ñeenti weer waaye même bu dul problème ñeenti weer waroo ko won gannaaw te xam ne kat lii moom nekk na koo xam ne ku ko aajo woola bul layee ne am naa yeneen i soxna moom munta am beneen jëkkër kon ragalal yàlla yow mi nga xam ne yaay góor waaye yow jigéen it yaa war a gën a ragal yàlla sa borom bépp jigéen boo xam ne nii yaa ngi woon sa borom kër gannaaw te loolee du benn ngant boo xam ne ngant sharia la yonent bi alayhi salaam nee nay malaaka yi dañ koy rëbb ba la nga xamee ni nii mooy suba di jot di musiba boo xam ne dara warulu koy jaral yow jigéen loolu it muy wane na mbokk sunu mbokk yi nga xam ne yàlla nattu na leen ñu dem bitim réew ngal la waaye képp koo xam ne am na ci pexe te bàyyi soxnam gannaaw bu ko bànneexu bakkanam tënk ci àll na ñëw fekk si soxna si du xarum kuy moo xam ne dañ koy yeew rek di ko yónnee lekk ak naan ak xont ak dund déedéet dafa am leneen loo xam ne da ko aajowoo moo taxoon ba jamono Omar ibn Khattab te la bindoon benn lettre jëmale ko mboolam ña nga xamee ni nii ñi nekk ci armée islamique ne leen bépp soldat bu nekk ci au front def fa lu mat ñeenti weer ne dellu si waat la nga xamee ni nii moom mooy këram amma la nga xam ne moom la ñuy gis suñ jamonoy tey dem Amérique takk sa soxna dem Paris takk sa soxna bàyyi fi jabar wala ñaari jabar 5 ans 10 ans loolee mbir la boo xam ne teguñu ko fenn du l'islam te it du ngor te mën naa jur ay fitna yoo xam ne kenn xamul fan lay teeree lii lépp mbokk da ngay gisee ni benn bind la boo xam ne bu doon doomu aadama yi ñun góor ñi ak ñi nga xam ne mooy jigéen ñi ku nekk ci ñun xamoon na lan mooy valeur u sëy dara du tax nga foye ko ba di ci génn wala di ko yàq waaye it bu doon te ne xam nga sa waru gar ci sëy bi nga daal di ciy góorgóorlu أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون